ñooñu nak dañ leena wara baye xel proviseur yow lay wax gis nga nit ni do dem duma dem doomi adama upp na ko samili do dem duma dem nga ne ko boodul dem dem ñaan wax deg yalla seri dañ koy gam man la ñaan waye boko gamul manula ñaanal dara manula ñaanal dara te xale yi nak dañu bari ñi di ngata il faut nak ngeen def ci seen fula bu toll ni kep ko xamne ñewati na fi de troubler nga ne ko demal ñepp sa wa keur aji say wo wéré nga ñu gis nga amna ño xam école bi yag na fi wax mais amna ño xamne do fa deg mu deñu daanu deñu daanu deñu daan pay bi bokku ci ak do bari wu mosu fe am nak boko dege ci rew gan ya ko fa indi kon dama bu ngeen jëmbat seeni fula bu ngeen di ñaan lu yit ngeen xale yi ngeen tek ci sen beut ak seeni xam xam ak seeni fula bu ngeen ko deful rek duñu tagog li nama yalla jegal jegalati ñaan lu de ngoy gam mais buñ la ne safara bi laal ci nga man na def ni muslu ci nga ne ko ni ne ne ci saya ci sa saya gamu lol mais bo gamu lol nan la lay faj du la faj lolo fi am te nak di meuna wax rek duma jang du ngeen jang lolou mom op na xalat wallahi ndeysan lolou mom op na xalat te lolou ci be lolou ci bir parce que amna xele bo xamne dafa daanu fa le ci boru buddam bañ ko jele diko yobbu fane xuro kenen gis ko ne ko kana mo ne diw la mo ne way rek daan wati su ñu yobbu alors que bu ko yobbu xomol mu ne demul xomol kon kay dara jotu ko han kon dara jotu ko xale yi ko ngeen def li ba tek ci seen bota bu ngeen di ñaan ngeen tek ci seen bota ci seen xam xam alhamdulillah ba len ma ak baax baax jerejeuf ousmane am na solo suñu président Daouda Sène nekku ma ak ñom Moussa ñoo fi nekk way ci tour chef de l'assemblée rek lay wax ni jobot mi nak ñun ñep ñoko bok li ngeen def tay nak ñu ngeen di ñaanal di leen sante bu baaxa baax ndax lu baax la ndax jobot surtout bu dul sa boss bi nekk Ngundiane sax Sénégal yépp ñun ñëpp ñoo bokk njaboot kon nak fu mu amé problème ñu téw fa def fa dara yel na ñu sant leen ñu sant itam Isma mi nga xamantene mo fi nekkal maire ndax ki bi bu affaire bi amé ak légui yépp amuñu jot ñu ngi woté di top lu nga xamantene mo wara dindi légui kon yeen ñu fi téw yépp xamné le chef du lasi amna ñu seen tian ndax ñoo jëboot bo jobote nak bo sañon jam rek nit la sa jobot di am kon nak bu deme ni ñun ñi ñu tew fi def li ñun ñep ñoko defal wa dekk yep kon nak ñu mëna tew ñoy tewal ñu nga xamantene mëna ñoo tew kon xam leen ni kenn ku nekk tewal na ñu nga xamantene ay mbolo la kon sante nañ leen bu baaxa baax ba la ñu tam li ñang ñu wala tamal nangal la waro waaw defal ci bu baax ci gëni dara ci bok li dimbali dal ndax am ñak la dal xam mom ñi ci manam doole ji mu am da passé yi ji ni ñom man lima gis mom door ci dëkk bi doorom ba légui leen am na nak dëkk wayam lool lool lay am son bi yaaka na bari na fi ba kara ngay addu takay ci bu yoy yeb da nak son la way ñom taxu ñoo taxu taxu ñu leen ak yi buñ ko organisé won ci heure ni def Abdoulah ni ngi jog jangal quran japp na ci ñeul bëñ yi mëna bu ñu ko dé dal lool nañ ko baye xal bu dé ba ñu ko gëjé dal ba lañu alerte ak moy lañu def ñu def japp na lool moy gëna ci war dugg nak na ak inshallah di gëna ci inshallah la ci bëgg na sa défé na dal daaira yi sax fu ngeen ko invité daaira mom mi dina ñu ndax man xamna voilà kon mi ngi non kon ñaan nañ ak